jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo amati mbégte contentement bu baax a baax mais ñoo amati mbégte bu baax ñëwaat biir Guédiawaye ñëw nag ci li nga xamante ne mooy safar Balla Gaye mais ñu ngi fekk tey kenn koo xamante ne tamit di Serigne Mbacké tey ñu fas yéene waxtaan moom tuuti tey ci li nga xamante ne mooy tey ci safar gi ak woote gi nga xamante ne tey Balla Gaye woote na ko fii woote bi nga xamante ne Serigne Mbacké woote na ko fii ka leen sant yàlla suñu borom tey boo xoolee dëkk bi foo jaar rek dëkk bi ku ne ngi génnee ay bernde di jox jaam ñi lépp loo xamante ne def nañ ko ci ak mbir mu jàng ci kaamil gi tamit yàlla doon li nga xamante ne ay xéwal yi sawan bawan ci àdduna bi defal ñu ko surtout ñu tamit ñu may suñu doomu réew mi parce que réew mi tamit soxla nañ fi jàmm ak salaam ndaw ñi tamit soxla nañ tamit li nga xamante ne tey mooy éducation yu normal yàlla indi ay xéewal def support ci dara bañ am lu ñu yóbbul tamit sëñ bi mag ba dëkkam ba sëñ Mbacké ñu ngi leen di baax di la siyaare waaw jërëjëf Abou CFA Abou dollar Abou euro wala Abou l'argent wala président CFA maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziyaare di nuyu internet bi yëpp di ñaan yàlla sunu borom defal nu jàmm def ko ci réew mi yàlla wàcc fi xéewal wàcc fi naataange nawet bi nekk nawetu jàmm ñuy nuyu Cheikh Mouhamadul Bassir Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tamit wér di nuyu Serigne Babacar Sy Mbaye Sy Mansour di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi maa ngi lay nuyu baax di la siyaar di nuyu internet bi Balla Gaye tey woote safar presse bi ñëpp ñëw ci ñu gis seen téem ku ci mel ne yéen tamit ngi ñëw assister waaw xanaa gën a dolli di santaat yàlla sunu borom rek ndax safar moom ku ko wax xam ne weeru mbégte la safar ku ko wax xam ne weeru bernde la te maam Cheikh Rafal da daan wax ni ku bëgg a dabe del ndabe ndax ku ndabe dabe dëgg la de julli baax na woor baax na natt asaka baax na waaye jox nit ñi ñu lekk lu ko ëpp yool de gisuma ko dëgg la kon ba tax na weer wi bu teroo képp koo xamante ne jullit nga rawatina ngay taalibe bi sëñ Tuubaa yaa ngi wër ci dëkk bi joxe ndox sax sa waay jaamu yàlla la rawatina ñuy yëkkati bernde yi di ko jox jaamu yàlla yi ñuy bokkandoo àndandoo xéewal sant Serigne Touba ba keroog 18 safar comme ni mu ko waxee woon rek kaay leen sant la ma yàlla sunu borom bëgg tey ñëpp nag am ci yool moo taxoon mu ne ginaar ba ci gileem kon tey ji mën na ne ginaar sa waaye lu mu gën a bari 3000 lay jor 4000 5000 kon nag mu ne bu ci def ginaar ba xeeb ko waaye bu ci def gileem ba naw ko kon sëñ Touba yombal na nañu lépp kon ba tax na Mbacké Balla ñi ngi ñaan yàlla sunu borom yàlla nañu ko yàlla fayal bi mu liggéey lislaam juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan taxaw fii ci waaxu Moussa Siri booba port waaxu Moussa Siri la tudd keroog bi mu ñëwee fii sa waay ku liggéey ji yàlla ànd ak say noonu nga ñëw yàlla sunu borom yebal ay malaaka ne la kii damaa bëgg ñu laajal ma ko tey bisu tey lan la ci bëgg saay ab noonu boo àndal ay at mu lay fexeel coono bu ne nga daj ko waxoo yàlla sunu borom lu dul afawtu anil ahda i turan li wàcc man ñii ma nekkoon di sonal ak ñii ma nekkoon di xoqatal damaa bëgg nga jéggal leen kooku ku dul sëñ Tuubaa mënu ko kon yàlla nañu ko yàlla fayal ñi ngi ñaan yàlla sunu borom màggal Tuubaa gii ñu dëgmal waaye yàlla nañ ci dem ci bisimilahi rahmaani rahim eggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin lépp lu ci waay am muy aajo sa waay yàlla na ko yàlla saafara sëñ Tuubaa nag ñemewul bor daa mën a fay màggal gii ku ne xam ne ni ku ci daan def benn par force bu déwénee bu dellisee da nga def fukk kon nag kooku ñemewul dor daa mën a fay waaw lii rek la rawatina ki nga xamante ni mooy sunu nit àdduna sépp xamee noog moom muy Balla Gaye numéro 2 Omar Sakho mën naa ne sax man li mu nekk di liggéey métier la waaye sëñ Touba lan àndee ndax nag koo xamante ni heure buy dem kër kilifaam maa ngi koy njëkkee ci kilifaam gu xamante ni yàlla na ko dëddoo jàmm muy Serigne Bassirou Bara ànd nañ fa waxtu wu ne mu nekk murit saadix nekk waaw lépp loo xamante ni lu war ci diggante taalibe ak sëriñam Balla Gaye 2 yàgg na koo def kon nag cantam gi bu dellisee muy safar santaat Serigne Touba ñun amuñu lu dul Serigne Touba dañuy ñëw ànd ci ak moom maanaam lépp luñ ci war rek ñu ànd ci ak moom def ko ba mu jeex ndax ñun ay taalibe Serigne Touba la Serigne Touba moo nu gënal lu dul Serigne Touba waaw ndax Serigne Touba moom képp ku ko topp ci yoon bi mu la jaarale ci yoonu siraatal mustaqiim la dina la teg ci loxol yonent bi te bu la tegee ci loxol yonent bi ci yàlla la jëmee fa innahu urwatan musxaafa maqsiduhu xadan yafoosu la daa mawlaa bi jannaat kon jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Mbacké kaddu yooyu am na solo lool li nga xamante ne mooy jël na ko jëmale ko ci li nga xamante ne mooy ci safar gi ak kaddu yi nga ma yëkkati dem jëmale ko ci mooy suñ bu teddi boobu noonu mais beneen bi fan yi dañoo gis ay jafe-jafe biir Guédiawaye te su ma toogee ak yow laajuma la ko dañ ma laaj la ma tax laajoo Serigne Mbacké question bi voilà boo xoolee ñu bari ñu ngi naan diggante Lac de Guiers Balla Gaye réeroo am na ci démb gis nañ Lac de Guiers toog ci plateau père ñoom Bécaye Mbaye bi am barki démb am ay kàddu yi mu jël jëmale ko ci mais nangul xuus ci à 100% ci biir émission bi ci diggante moom ak Balla Gaye lan la diggantaan réeroo dafa am
ndax kilifa yi yéen ngeen dox ci jàmm wala réeroo amut. waaw xam nga da ngaa yàgg dégg wax ji sax man njëkkeewul ci man te du mujjee ci man réeroo amul ñàkk waxtaan moo am la dëggeer ñu koy ñaan yàlla sunu borom jafe-jafe bii mu génn yàlla bu mu ko dalati ku ne xam na ni Balla Gaye 2 mi ngi woon ci préparation combat man am na loo xamante ni ñi ma xam dëgg xam na ni man du ma wax lenn caaxaan wala may wax lenn safaanu sa waay nekk na ci préparation combat bi man ak moom ku ne xam ne ni lu ci bari dañuy ànd muy dem entraînement 4 heures du matin mooy dem entraînement salle di defi yu bari ko yoo xamante ni man ci sama oto la ñuy ànd la fois passée dégg ngeen ko bi mu nekkee Albourakh TV nee na sëñ Mbacke mi nga xamante ni damay ànd ak moom ci sama oto ñuy àndandoo di dox li bari su ma dee dem massage yooyu yëpp moom moo ko cité waaye man bu ko waxuloon sax du ma ko wax man toog naa mu toog muy ñaanal Lac de Guiers yàlla na ko yàlla génn ci li mu ne waaye lii sama mébét mooy comme damaa ne ci combat yàlla na ma ci yàlla génne te balaa boobu sax yàlla na ko yàlla génne ci nattu yi ba bu pare dinaa sol sama dàll fu mu nekk naa ko fekk man wax na ko ma dégg moo ko wax ma dégg mën naa ne la réeroo amul ñàkk waxtaan moo am nekkoon nañ ci préparation combat sa waay ci loolu la nekkoon mais taxul tey ji li ëpp solo mooy nit ki nga nekkal yéene woo ko dara ci sa biir xol loolu moo am solo yàlla génn na ko ci nag dañuy ñaan yàlla natt bi yàlla na ko fi yàlla yemale mais Balla Gaye 2 mën naa ne ak Lac de Guiers jotewuñu dara li naan ñàkk gisante la rek non da ngaa gis fu nu xeexee non kaay ma wax la nag man li ma sabab jote déglu baax li ma la olof nee na ko xam fukk bu la joxe juróom-ñeent da ngay téen noppere waaye xam nga ne manqué na amuñu téeméeri at waaye dem nañ téeméeri dëkk fii li nga fi bëgg a dégg di nga ko dégg waaye lépp ci kaw ay kàddu yu wér dama ne la ndax yow mës ngaa dégg foo déggee Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers dañ doon xeex bu ndee jotee lan moo koy waral xeex dégg nga ñu ne ñoom ñaar dañoo xuloo dégg nga fi benn kàddu maanaam boo xamante ni bu safaanoo la ci diggante Lac de Guiers ak Balla Gaye déggoo ko malentendu dafay am ci diggante baay ak doom malentendu day am ci diggante jabar ak doom malentendu kon munu fi weesoo nag diggante xarit ak xarit Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers bokk noonu ndey ak baay doonoo bokk géejawaay ku ne yàgg dégg yàgg gis bu Balla Gaye 2 daan am combat Lac de Guiers ni mu ci taxawee bu Lac de Guiers daan am combat Balla Gaye 2 ni mu ci taxawee mais loolu tey ji bu nu demee ba benn lex time amul mais dana am mais bu nu bëgg a jël loolu def ko problème Lac de Guiers du la wax ni la lii la ma Balla Gaye 2 def du la ko wax parce que nee na li si am ñoom ñaar la xamante nañu seen biir mais man dama ne la am na ci loo xamante ni man mii di wax ak yow man xam naa ko te Lac de Guiers mi ngi may dégg mais kon sa waay Balla Gaye gi moo waroon gën a mën a taxaw di wax mais du wax dëgg la li nga xam ne ba jàmm la non jàmm la ak salaam ci loo xamante ni Balla Gaye 2 Lac de Guiers lu ne la ko mas a jaral dëgg la problème yi leen yëg sax mais problème daana fi am bu egsee ci Balla Gaye du egsi ci Lac de Guiers wala muy jot ci presse bi kenn du ko jot parce que Ama Baldé génn na kaddu gu mel ne mu ne ko fekke naa lu Balla Gaye saafara loo xam ne bu ci nit ñi jotoon mun na demee neneen Balla Gaye 2 tey boo leen doon ànd yee ñaar yàlla na ma yàlla baal ci kaddu gi tey bu safaan amoon boo rayee nit sax dana ko àngu waaw loolu xam naa si non nit la koo xamante ni sa waay du ànd ak nit safaan di am mu mën ci dara te du ci dox bu jëf jotee da koy jëf bu dox jotee mu dox ko góor yàlla boobu nag kooku loolu laa ko nawee kon am na loo xamante ni jotoon na fi am ba jaar ba jàll tey jii buñ ko waxoon ci internet mën naa ne leen coow loolu est-ce que du continuer ba tey mais bi mu yemee ci moom fa la yem non ba mu yemee ci moom fa la yem mer la rek mer la bi nga xamante mer la rek Lac de Guiers tey jii Lac de Guiers 2 tey jii bu tey ku ubboon xolam bi Balla Gaye 2 ci ne mais Lac de Guiers 2 à l'époque ñaata at sa waay ñun buñu daan nekk ko ñu mburi bàcc li fële ca Gonaas bu yégée ni Balla Gaye 2 ma nga fa day taal otom ñoo fekk ko fa ñu bokkandoo añ bokkandoo reer bokkandoo defandoo lépp fii ci buntu kër gi yàgg nañ di fi babendoo ak yeneen ak yoo xamante ni sa waay du toog fii ngay toog di ko nettali Lac de Guiers 2 ak Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2 jotewuñu dara mais est-ce que jàpp nga ni Lac de Guiers 2 ak Balla Gaye 2 bu ñu doon am intervalle 2009 2010 dëgg la bu muy bëreeg Modou Lo Balla di ñëw Balla aussi bu muy bëreeg Modou Lac di ñëw est-ce que jàpp nga ni lu mel noonu mën nañu ko amal complicité boobu daan am seen diggante xoolal prochaine fois combat Balla Gaye 2 da ngay gis Lac de Guiers mu ñëw bii di ñëw del xool yaa wax de del xool seen prochain combat kan la non suñu prochain combat moom xam nga ñun sax ay ñun doonoo jógee ci combat boo xamante ni ñu ngi koy maanaam ñu ngi noos waaw feebar nga si ay mois ah non mais nooy def xam nga olof dañu ku nu wóolu yow la ku nu wóolul yow la waaye ku nu wóolu ba wóolatul la yow a combat bi moom wax dëgg yàlla li tax yàlla may nu ci ndam moo ko xam non façon coono yoo xamante ni bi ci des nag sa waay liggéey sa waay ku bàyyi 3 mois laa wax njaboot
nekk ci àdduna bi lu lay may ndam lu ne yaa nga ca sa waay da doon boxool bay boxoog ay weñ image baa ngi nii du dóor ay weñ sa waay da doon dóor bay dóor ay weñ ay weñ laa wax kàng foo tool di ko dégg ay weñ kay dafa ndànk ma ne ko lu combat bi lu wow kongu la indi non sa waay daa indi lu xeera lu wow kongu daa dem liggéeyi gars yi ne suñ ko jaaroon 2013 si affaire yi takkal loxo yi fa lañ ko jaar dama gis ay takkal loxo la Eumeu Sène yéen a tax jëlul avance ba léegi Eumeu Sène jëlul Ada Fass jëlul Alioune Seye 2 jëlul kenn ñu ne Balla la soxla laa ilaha illallah baa ko jëlee damay zoomal ma loolu baa ko zoom lii man maa leen koy may exclusivité ay weñ teel bëgg a ñëw rek defal sa waay bëgga da cee liggéey waale kuy dóori weñ boo jàkkaarlu nit nu muy mel da nga koy dëbb ba mu nawee sëñ Mbacke loolu da koy dëbb ba mu nawee non kon mi ngi noonu dafa liggéey ci combat bi ma ne la 3 mois nga bàyyi soxna bàyyi doom bàyyi yaay bàyyi am di jàmm dem liggéey am na loo bëgg mais bi mu ñëwee loolu wane na ko saa combat bi léeg-léeg sax ndeysaan ma gis benn plateau nit ñi invité ko di wax yeneen doon nga war a wax ci combat bi sa waay maanaam lim ci sévère combat bi lim ci indi mais loolu bàyyi si kimbi noonu muy lang non sa waay nga bàyyi maanaam ñaaw loolu Omar Sakho mi nga xam nga xamante ni jantal la watuwul waaw sëlmuwul sanguwul combat bi rek saa yi kooku par force bu le jour yàlla daf koy may ndam may wax beneen affaire boo xamante ni keroog man lu ma la wax rek preuve laa lay wan champion bu mel ni Balla Gaye 2 CNG mbër bu toll ni Balla Gaye 2 ku ko am na nga ko tiitaroo na nga ko safoo na nga ko faaloo ñëpp ay mbër lan ñëpp am licence bi mu am moom lan am waaye mbër bu toll ni Balla Gaye 2 keroog bi mu ngemb fii kër Baye Ale kër Aziz Ndiaye man dama jékki-jékki rek gis service d'ordre bi ñëw man nag jaaxaloon na ma ñëw laaj kenn ki mu ne ma demal ci sunu chef ki ni fi indi ma ñëw laaj ko ne ko lan la ba jàmm la mu ne ma non danoo xam ne événement bu toll nii champion bu toll nii du jigee Guédiawaye dem stade ñun danoo ñëw pour couvrir ko te kenn woowu leen mais ñooñu est-ce que xam nga ni seen devoir lan def dëgg la loolu mais sa waay dama ni loolu champion bu toll ni Balla Gaye 2 kooku dama ne la bu dee dem stade doon ko war a couvrir ba mu dugg biir stade saa stade bi keroog kuñ sa ne ni mel soo gisee ñu ne la Balla Gaye 2 mooy làmb foofu rek lañ ko teg mooy làmb de ñu ñëw encadré ko xoolal yóbbu ko ba stade waaye léegi ñu ñëw ba bunte stade ñun ñu jékki-jékki rek gis ñetti camion semi bu yu daw ñëw taxaw ñun ànd ñu leen di dóor ñun dañoo jaaxle kon Balla Gaye 2 ci risque la nekkoon ba ni muy duggee ci biir stade bi di tëb loolu c'est pas normal donte ko gis nga mbër moo xamante ni sa waay mi ngi dugg ci stade bi di tëb mais keroog dafa nekk journée boo xamante ni tey Balla Gaye 2 ñaan mu ko yàlla tey mu doon tëb tànk bi faxoj journée bi du yàqu kon mbër bu mu ñëwantee na damaa bëgg a jaar fii CNG nan am grandeur ubbil ko foofu mu bëgg a jaar mu jaar mais loolu la beneen mbër tamit beneen mbër noonu sa waay ñoom ñaar tey jii ñoom ñooy mayante xaalis dëgg la mais tey jii imagine toi Balla Gaye 2 bu ci gaañu woon combat bi doo am kon lan mooy ay fii nga war a jaar doo jaar fii defal lii nangam ak nangam mbër bi bu ñëwee fu ko neex dafa war a jaar surtout parce que moom porte yëpp porte la moom mooy acteur principal bi voilà non xanaa di santaat yàlla bisu safar bii nga xamante ni sa waay yàgg na ko woote muy Balla Gaye 2 yàlla na ko yàgg a woote internet bi nga xam dañ fi ñëwit yàlla nañ fi yàgg ñëw képp ku bëgg a dem yàlla na la yàlla yombalal loo demee may ñaanal yàlla muriti sëñ Bamba yi nga xamante ni ñoo yàgg di jéngu ngir sëñ Touba yàgg xare ngir sëñ Touba yàlla na leen yàlla jox lu ñuy jox muriti sëñ Bamba yi Cheikh Amar sama waa ji heure bu màggal Touba jotee heure bi rek xel yëpp dem ci moom mais nam ko daan defee dana ko defee nu ko raw incha allahu rabbi ndax taalibe Serigne Saliou Mbacké la Omar Sow mi nga xamante ni gëmul bëggul ku du sëñ Touba lépp lu mu daan def ci màggal sëñ Touba bi fukk def na ko million kon ñooñu ay dal leen war a ñaanal ndax sëñ Touba dafa am ay éléments am yoo xamante ni am ay soldats yoo xamante ni ku yebu ñaanal leen yàlla sunu borom yokku leen Badara Gadiaga yaa ngi gis nii léegi maa ngi wax ak moom mu nekk jàmbaari Serigne Touba lu mu daan def benn bu màggal gi jotee daf koy def 1000 kon Badara Gadiaga maa ngi ñaan ci darajey Sëñ Touba mi nga xamante ni jàppewuma la ku dul moom yàlla na la yàlla yokk ba nga yokku yàlla na la suturaal ci barke alxuraanu karim Aziz Ndiaye mi nga xamante ni taalibi Sidi Aboubacar la ku ne xam ne ni bu màggal Touba jotee ay nag la daan yóbbu di ko yóbbul
ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadoul Bassir di ko wër kër sëñ Touba gi yëpp kenn ku nekk mu yëkkati nag jox la kon Aziz Ndiaye ñi mu àndal ay magam ak rakkam yëpp dañuy ñaan yàlla yokku leen suturaal leen di ñaan yàlla sunu réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm may ñaan nag sama waa ji yàlla na nga bari xaalis waaw xam nga ñu lay dàkkantele xaalis CFA nag dafa war a bari ba nga ci sédd sama tooma dafa war a bari kon ñu ngi ñaan yàlla réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di rafetlu bu baax nag man nag wax dëgg yàlla gis naa benn image boo xamante ni ci son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye waa image boobu man nag wax dëgg yàlla xam nga nit lu waay di wuyoon lu ne na ko nuru dafa dem siyaare ji jàmmalaay sa waay muy taw image bi man ni ma ko gisee yow yaa ngi seeti koo xamante ne tey jii mën naa ne la moom mooy ki nga seet si woon maanaam en tant que président muy taw ñéeg ci parapluie bi tiimale la ko mu ne garde corps bi ma àndaloon waxu ko ci suuf ne ko na dindi parapluie bi jëmm ji mu àndal la wormaal kon Diomaye foofu def na loo xamante ni man day laal na sama xol te képp koo xamante ni jullit la laal na sa xol kon maa ngi ñaana son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla na yàlla defal la jàmm lii nga xamante ni moom nga porté muy sunu réew may nu la ko de abalul la ko dal la ko lebal kon diggante bi la koy dénk ñun ñi ngi gis ak ci sa premier ministre bi muy Ousmane Sonko ngeen di porté noo xamante ni jàngat la yar gi bari na respect gi bari na kon ñi ngi ñaanal képp ci ku nekk ci membre gouvernement bi lii sa yéene yàlla na la ko yàlla matale ci sunu réew muy jàmm xubbul watani minal iman bëgg sa réew ci jàmm yàlla la bokk ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm jërëjëf jaajëf